مولانا محمد ورضي الله عن مولانا شيخ أحمد التجاني وعن صاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام حاج إبراهيم بن الحاج عبد الله ياس ماغي نيو كليفة يو تدي nga xamne ño fi tew ci bes bu mag bi nga xamne moy besu symposium Maulid International bu Medina Bay 2023 suñ bok référence bu mag chercheur bo xamne ci xewali pay bi la bok Cheikh Ahmed Boukar jité ko di nuyu sang yi nga xamne ño tok ni ci son peg Cheikh Aboubakr Cheikh Seydi Ali Ibn Moulay Al Hadj Abdullah di nuyu ñi jité jotaay bi ak modérateur bi Cheikh Mouaz di jaglel nuyu nak délégation bu mag bi nga xamne mom la fi Cheikh Ibrahim Al Khalifa Ibn Baye Gadji yebal ngir ñu téwal ko fi ñu and ak ñom ki ñu wara waxtane tay nga xamne mom lañu téralé bës bi ku am teranga ju reey la té mi ngi ko amé ci Maulana Cheikhul Islam Hadj Ibrahim moy mam Al Hadj Baye Alhadj Morokhi Gadji mi ngi juddu 1910 ci ñaari way jur yu tedd mam Alpha Gadji ak ki nga xamne moy Seyd Rokhi Mati kondul 1910 la juddu waye bim nekké waxambané wu tollu ci ñaar fukki at ak ñent ñaar fukki at ak juroom nek ci toll bayam di bay communication bim ñëk am té war ko xëc mu ñëw ci pey bi himmatu Cheikh Ibrahim bu am doole bobu moko yone ben hatif hatif ba fekk ko ci toll ba muy bay and ak ngalaw ne ko mo Alhadji Morokhi yaangi ci li nga ne ba legi te fayda bi rombu na la bu yag ma nga jëm fouta mu and ak ngalaw gor gi yek di say ci yaramam gaddu gopam delu ci bayam mam alfa mi ngi len wax legi te moy ki nga xamne moko jangal alquran moko jox tariqa tijan te ming ko ko joxe ci silsilatu chanaba sek bim ñewé mu wax ko hatif bi bayam ne ko li ngay wax bu fekke da fay deug la ciow lu reey lay am ca kaolax muy al qadiya al kubra ba nga xamne mo yengal kaolax bu fekke li nga wax da na deug la da na ci bok deug la te bok na ci yalla di def ba ay at passé mom nak comme limen ko waxe bayam jangal nako alquran jox ko tariqati jan waye serigne momar meng mu mag mi nga xamne mam Alhadji Malick moko jangalon mu nek fi nga xamne moy linguer koko ko jangal xam xam oluko ba jox ko ay talibe muy norane ak mom kaolax ci norani bobu ci la aksi di dal keur bay khalifa fofa la degge ne cheikh ibrahim da fay firi alquran mu wara item juree ji ñew deglu ci firi alquran bay degg fa ay ibarat kaddu yo xamne bay buy tan yenn aya bu koy firi da fay wax nan li mom aya yi ken mënu ko degg lu moy ko xamne yalla ab aarifu billahi bo xamne yalla daf ko man fathu koku rek meuna deg ay item ji daldi marat jëm fofu mu ñewal bay guddi presenté ko bopam Alhadji Morokhi dekk ngeej ca jolof bay nako marhaban tatagal ko lu doon sa soxla mu nako tay dama bëgg ñew nga xamal ma yalla bay dakk ko ñetti yoon wala ñaar ñettel ba mom dafa sis bay nako jolof jolof dafa mëna xam yalla xetu dakk la set ba xam deguna gor gi delu ci bay dakkat ko mu ñettel ba nak mu delu ci and ak ilhah ak israr moy tay du mëna ñak bim ko ko waxe bay bu ko gantal mu nako serigne bi tay ñaar rek moy mëna am nga xamal ma yalla mba ma tok fi di neg lolu ba de fek ma fi waye duma fi joge te xawmu bay bindal ko ci loxom azkaru tarbiya bolé ko ak gorom mam amadou sar mi nga xamné moy chamagnou mam assou sar mi jur khulafaw yi koku dem ak mom waye taxut bay bayiko pour ngeen xam importance manam bay
yermanem ju bari ji ak mayam yu bari yi bu ko eyna ab talube bo xamne jar nako su ko koy jox daf koy jox ba talube bi da fay xamne sax dañ ko xep xep bam doyal rek parce que cheikh alhadji mo roki gaaj soko xole digeunte mak baye da ngay gis ne murad la baye ci mbaxam ak eyna ko lu bax ak def ko jumtu kay pour tassare fayde bi baye ko xeccel ci bokk xecc ndax moko yone hatif te ci lu gaaw bori 1934-35 ci commencement wu fayde bi lako baye yone hatif bobu ci tol bayam bu ko joxe askaru terbiya baye lako mamadou sar baye yuko di dox fekk ko muy def ay askaram munako ah alhadji mor yang ci li ba legi munako waw mu sanni ko ay baat yo xamne comme la waja waxone wallazi la yuqalu mu defat ko benen jesbu bi moy teyena ko ci ay ñaari mbagam yekeuti ku jëm asaman ba ag ci asaman bu kowe nako fa tegg nako fi la lay tegg man lamay jall so mo bugge dab nak il faut nga continuer zikr fi ba jaar na fi ak haaji moro xigaaj ba yalla may ko lim beug bay dox amadou alhadji amadou sar ndigal mu bindal ko lijaza bobu muko bindal kérok lako jox ndigal pour mu delusi waye mom dafa dogo won pour tok fa jeli njabotam seydi aliou monako bo fi toge lo fi def fi baye fi serigne moy jité moy atté moy joxe mosale yi bo fi toge do am lo def demal ci say bok nga jeriñ len mu delu ci ay bokam pour yobbu njub ak ngeneel bay denk ko nako yaangi jëm ci dekk bour lo fa fekk ci teug ak fecc ak tass bu ko ngagne fexel buñ paré rek nga sap geewu ci kër ak tuddu yalla tag yonnte bi sallallahu alaihi wasallam bu yagge rek da nga am li nga bëgg bay bayiw ko tok na juroom benn fe juroom benn wër ken lañu ko wirlo ken lañu ko ci kër bay duggat defat intervention mubasharatan dal di feñu rakam ju mbokat ndek bay wara nek khalifam muy alhadji mamadou ne ko alhadji mamadou muna amulako samak gi lim amé bo ci japp du dox ki amna jagle ci bay de alhadji mamadou xey suk talal loxo bay gaaj jox ko ko mu dal di xecciat ñent yenen aayan yo xamne ponkal lañ ci bir jollof ki nga xamne moy Ibrahima Diop mi dekon linguer mom koku daf ko fekk ci ben dekk buñuy wax jagalé yakarna buma jumul dekk ba ay borom xam xam ak fa waye baye daf ko feñu pogné ko yëkëti ko bam tim dekk ba mu gajam ko ne ko yow demal ci alhadji mo rokk jaal ga dem jëli serbiya def ko ko ñaar yoon ñettel ba biko baye defé lol nak ndax autone ko ko won te xamul ko alhadji mor xamul fum deuk waye bimu ko defé lolou teñ teñ na ba gis ko bako baye mo alhadji mor rokk jek ndax baye branché nako ci lim amé daf nako ah jambar di ñew nga munako may se gey wax na ma sa xabar ne ma yaangi ñew mu jaar ak mom fam wara jaar and ak mom gamu ji ñew nuyu baye re nako ah legi ak singa nak gor gi daanu xam ki ci dess mom di ki nga xamne moy jibinor cissé mom baye daf ko yek daf ko é ne ko sa lila jaxal ci aduna yeb du dara sa gett ak xar gi reer ma nga xur sangam te bo fa agge da nga fekk xar ye ni lañuy mel yi dañu teud bi dafa taxaw la ca manki li la mu dem ba ag gis ko muy ñew mu ñewal japp ci mom te liko yalla may lu jafé la ñew amé mbir sey nijaay ak mbolem kay fay dekk bi ñeuk ci ñepp dal ci and lolu nak bimu ko defé ba mbir mi ag fi xamne fi la wara ag ah jogna nak ñew pour sakku ci li nga xamne li moy am gamu bam ñewé ne ko ba yow la bëgg nga gamol ma bay ne ko man duma gamu fen fu moy suma dekk fi ci mirina ak sama buntu kër bay waye dana la bolé ko xamne man la ma outu bolo kok alhadji moroqi alhadji omar fati diallo koku def revolution bu reey bam demé def fa gamu rek ndax dafa yokku ngeej yok na len ci mbollem li nga xamna li mo aju ci tarbiyal asila na bay dan tarbiyo wa kosi
Aja Omar Fatou Diallo moko jox wangé yeungatu bi ci xam xam xalé yeb bëgg xam xam rawati nañu jang français jang téré bayyi mokal ko xam ko kenn ku ne mëna jang mëna wëy moko fa yobbu oustaz Ibrahim Diop nak mom loxom bu gudd ci lolu dafa doy benen conférence alaaji mo rox alaaji fa gor gui Omar Fatou Diallo mi doon wax naan ci neegu ngeej la ko woyé ci neegu waju tabété mëna mayé té jeex ci ka ayé daf may fatali li nga xamné moy tabem gurey gogou nga xamné bu ñëwaan dëkk bi yëpp dañuy am wayé dafa am fonko ndigal mom alaaji mo roxi gaaj bam buggé aji makka dafa ñëw ak taggu bay ndigal bay nako joxna la ndigal té am nga sans yaak mu lay and bañ duggé ci gal ga masalam li nga xamné moy wirdu ci bir gal kérok la génn ndax ba bay la lay malan wasifa wi mbolam ñi nga xamné ñi ñoy war dakar yi ak ñi nek fofu di yeen tidiane yo xamné néna seen xam xam ci téré yu gatt yi la am daf na ko dugg ci gal di wasifa de ñi koy soow gis moy leen nañ leen ko laaj serigne bi mo ñu ëpp xam xam bay na leen gaari lo ci lañ wax waye bato ci geej la dëkk mën nañ ci wasifa masala momu kérok la génn mu tégaat mom tégam bëttam ci bay xol xol gisul bay mu ne anamu ñu ne ko mang ci kal ba ci kaw bay ñew mu xol bay bay nga sepp ci bahru khalsum munako serigne bi man dama set gisuma munako damay xol fi munaw munako ñaari mbire tax munaw munako fi le Musa labale won firawna fi moy bahru khalsum neko fi tam 1937 bima fi tolo maru giru dima bëgg reey kérok la bëgguru bay gaaj lamb li ci posam ci guru yeb dal liko sand ci geej neko mayit bana gur bokku na ci sansam itam li nga xamne moy ngeej fam nek bañ ko bëgge toxal dañ ma wax wé minute motax da ngeen ma jéggel dat yi dafa ñew laaj ndigal bayina ko gannaaw yoon wi xallo fofu lay jaar yoon du fekk ken yeen fekk len ko jox ko safara so xamne daf ko jox ay waxambaane ñoom yeb ñu war ay fas di dakk di tour mu ne len fu ngeen bëgg dëkk ba yam soti len ko fa te fofu tay fim ne ngeej takalo na ak fi nga xamne moy jollof man sax amna fa ñaari terrain kon koku dafa am cieur ci ki nga xamne moy serignam amna ben lettre bo xamne bay bindu ko bay dafa sakku ci mom ay khadamat yu bari yo xamne pour terale ko ko won ko itam ne talube bu bëgg liggeel serignam serignam man lako jox lum liggey te jeriñu ci bokku na ci yi nga xamne mom lako liggeeyo bi ci gëna rañeku nim ko ko waxe moy neex moy def ne ko fi ya ahbabi wa asfiyai wa awlad ruhi al awliya bay tudde na ko mok wa jollof tur yu neex yo xamne talube ne bëgg na ko ci serignam mais talube bu deggu lako serignam di tudal mang ko jëme ci samay soppete yonentou bi ne jul kep ku nek ëllëg yaaka nga sopp yeneey dëkk kon alaaji mor ak wa ngeej ñok baye dëkk te baye xamna ñi muy dëkkat wa asfiyai ci samay tanef suma doomi roxo ak ay awliya lam ko jaroon sant moy baye dafa amoon soxna ci benn dëkk ci limaxa ne ko bala ma fa dem boxla na ñaari yëk ak juroomi bari gu dugg bo démé ba ag ba def lool ba paré nga waxal ma wax kañ lay ñew bi ci dess gam place bi nga xamne ci lañuy gamo tay muy tante bi dañ cey gassone souf so xamne mom lañ tabaxawon soror kamb gi xoot baye wara gamo ñu sakku ko sakku muta alaaji mor wax gaaj aksi ak ay camion taxaw ci buntu mbar mi baye nako alaaji mor aksi ngeen munako waw munako sen gamo nak dama bëgg ngeen commencé ko fima wara gamo suba pax la te bëgguma gamo ci pax dama bëgg nga sekkal muko fim wacc naan ndox agut ci dal ba dafa sukku ci kanam baye tak ndigam li wa jollof yeb tag sen dig ñu enu lepp luñ am ci jumtu kay dal di def parmi sat ko ba parmi def jall def montagne mu ek ci kaw montagne bi dor ci tankam bi ne ko nak pax muna ko fess nga te doto don pax muna ko te bay dana gam ci sa kaw te be ila yawmul qiyamati doto rus yakar na ne terrasse bi wona na doto rus kon koku borom may la besitam li nga xamne moy tol bu ci mbundu bam teye muy ngob ma ñu def muta mom la fa yone moulay al hadj abdullah moy ki nga xamne moko teewon bay jox ko ci ngeermande lo xamne lu amut app la kon ki nga xamne mom lañuy waxtane dañuy wax ne talibi fañ tibele serignam lañ koy tibele dañu wax dama musa di xelat ci bay ak de ma gis ne de manul ko dara de bu fekke amna ñum waxat na waxa kamana ak de nga mam yaay firaw nak ñoñu waye bay bim de la gëna dundu bi alhaji mo rax gaaju biñ mako gaaj tagge ci kahira ma bind marché bi
ibnu cheikh ibrahim al habdul malik ibnu cheikh ibrahim gis ko ne ma bay indi ma bindu ko gannaaw ñun mënu ñoo woy te xamna ne warna mëna woy manako d'accord na ci nax ma gëna ñaaw bindu ci nit ñi dama ca waxon ne ala ayyuha na'i fa billahi la taqul bi anna habib al shaykh murraq qad rahal fa murraq lam yarhal wa in ghaba jismuhu fa bil khair yabqa al mar'u wal ghayra ma amal umar fati jallo salhu summa rijaluhu iza ajlafu man yastafidu wa yahtafil wa yutribu lil amdahi tawran wa taratan yajudu bima fil jaybi bal kulla ma hamak fasal geja waya ba'da geja wa ahliha bikam qada fi shaykh al khalil wa kam wasal kon tay ñi ngi wax ci jaamu yalla bo xamne buñ bugge teunk barke liko bay jox tay ji dajal na aduna bi ci ay daayira daayira yo xamne daayira la yo xamne am lañ effet bo xamne liko dalé fi nga xamné moy lingueur ba geedja way ba ndand ba louga ba mbollem capitalu fi nga xamné moy europe bam jeex ak amerique fo ca dem da nga fekk daayira ba gaaj bo xamné comme si keur si ngeen deg legi muy jolli ñofa daq si keur ñofa daq jang ñofa upp ay diplôme té waxtu wuñ oté ci ligéyal bay ñofa man bu yagul rek lañ joggé ñun ñi ñi ngi joggé fi ak Serigne Aliou Ibn Alhadj Abdullah Louga ben daayira ci daayira wi mi ngi ni tok di téral mbolém ñi raw ci jang ñi juroom fukki xalé yu goor jigen ak juroom ak fanwéré xalé yu goor ak juroom ñi raw ci bak ak mbolém jang mi té loolu bo démé dang ko fekk buuba dang buuba ci linguer dang ko fekk ci colonel cham ci ndand dang ko fekk ci magay kunduli tam ci fi nga xamné fi moy geedja way kon ñi ngi doon téral goor go xamné bay jitu nañu ci téral ko ci mbax ak bay ak yermandem di yonne sa talib bo xamné xamul yaay xam xamul li nga amé hatif bam laajté ko bayam dib tidiane firil guko mu ñew def di def tarbiyu nga def tadakhul ba yëkëti ko ba ci asaman yi ba muy dem nga denk ko denkané bo xamné ci ay bour nga jëm ak ño xamné teug ak fecc waye saxol ak si kër kon wax dëgg yalla ñun ñi nga xamné ñoy ay bokkam té ay bokkam nga ni tok man mo doon denc sama bajjan khadimar kon ma ngi leen di gëreem comme ni leen ñi ñëpp di gëreeme bay gaaj mi nga xamné moy khalifa bi di leen ko gëreeme kon bës bi nga xamné mom lañ ko jaglil fi ci medina bay tém yag fe taxaw di wax may sa geey fi ma len wax ne fa la yobone ñaari yek juroomi yek ak ñaari yek ak juroomi du bari gu dugum bam fa jito bay ak cholaayam lu xumbu lolu ak makhana makam bi xale dekk bi yeb dañoo do wor ko ne baye nga ñew mu sukku dindi kala gi tak ku ci digam ne len bu ma sukke fi di wax ci borom keuru kumasi bam ñew su accès da ngeen xamne borom keuru kumasi ken du ko laaj bi des bi na day tank ndeyjor bi jitu ak marakis bi borode bi wacc mu tek ci kan bi genn mbicili dal di tacci rek xale yeb rit bayiko fa kérok bobu la xamne mom serignam da fay wax ne lepp luñ ko en mom atal nako ndax sañ nako atal ad serignam ndax may moy ko xamne waxtu wuñ ko waxe soxla soxla su nu meuna am ci ngeej daf leen wax ne sikeral leen ma amna fo xamne bo fa torlo luma dogu mu am kon koku lañ doon teral tay legi ñi ngi sante ñi ngi gëreem di ndokel ñep di ndokel ki nga xamne moy president bi di cheikh ahmed boukar ndax wa kéro bi ko serigne bi jox responsabilité bi ma ngi tok waye degg na ci serigne bi itam ne yaakaram tassu te yaakar na lu upp lolu yalla ko yalla def assalamu alaykum wa Jazakallah khair. 20 minit day dañu topatu ko rek.